fale ko ci lakk gi xewoon teg suba fale ca tribunal bu Dakar am na kun ci teg loxo ab enquête kon danañ ko ci ubbi waral kon gendarmerie bu conk daal di teg loxo benn waay kuy wég turu Ada Costa lakk kon ci jamono yi 9h ci suba la am maa nga amee nag ci benn magasin stockage boo xam ne fa la ñuy denc matériel bi ñuy nettoyé tribunal bi ci enquête bi daal bu ñu sukkandikoo ci seen web li mu daal li ñu gisagun ñooy enquêteurs daal li ñu jàppagun ci mbir mi mooy lakk gi accidentellement la daal di amee maanaam daal am gi ki ko def jubluwu ko ci tërwul nag daan nañ teg loxo kenn kooku nag nee ñu daal daf doon waajal beñe yoo xam ne daf koy jaay ci tribunal bi moom doon nekkoon préparation ngir daal di koy jaay daal di koy lakk bokk ngir jaay ko te nag benn gaz explosé foofee waaye daal nañu kon teg nañ ci loxo benn waay ngir nag wéyal enquête bi lakk goog yi nag amoon jur na nag ay dégâts matériels yu am solo waaye nag yàlla baax na ba benn bakkan faatu ci kenn itam amu ci gaañu-gaañu lu ñeel campagne électorale bu présidentielle 2024 dina tàmbali dibéer fukki fan ci weeru mars bu 0h jotee di minuit ginnaaw bi nga xamee ne kon kilifa gi réew mi daal dinay fixé datu 24 mars ñu war ci am élection présidentielle yi conseil constitutionnel kon daal di ko ci fekk si waral na kon CNRA di conseil national de régulation de l'audiovisuel kon daal di fixé date bi ñoo tàmbali campagne électorale bi mu war a doon kon dimanche 10 mars 2024 mu war a jeex itam vendredi 22 mars 2024 à minuit ñu noppalu gaawu xëy suba ci dibéer gi dem daal di voté ji temps d'antenne bi nga xam ne nag moom la bépp candidat di am fële ci RTS national daal dinañ koy fixé bis bu set mu toll ci ñetti minutes lu ñuy wàccaay élection présidentielle Ngouda Mboup moom day xam-xam te mag ci wàllum yoon wax na nag li conseil constitutionnel def day warul leen woon waaye président Macky Sall ci boppam moom la waroon président Macky Sall mu leen waroon a fekk si nee na nag jot nañu dem ci élection présidentielle yi loolu moom lu daal di jaar waaye nag dañ ko wate ki yoon li nga xam ne daal mooy li yoon wax mooy conseil constitutionnel waru woon a fekk si président Macky Sall waaye président Macky Sall ci boobu moo ko woon a fekk si ndax li code bi wax mooy kon 31 mars bi conseil constitutionnel jàpp mooy li méngoog li nga xam ne kon mooy constitution bi kooku kon ki ko xam ne mooy Ngouda Mboup moom di jàngalekat xam-xam mekk ci wàllum droit mu def ko nag ci page Facebook am waral na tey jii Déthié Fall daal di amal kon déclaration de presse ñëwaat nag ci tolluwaay réewum Sénégal ba itam loi d'amnistie bi nga xam daal dinañ ko adopté démb fële ci assemblée nationale moom day daal dinay diggée ne bu ñëwee ci bopp réewum Sénégal loi bi dana ko daal di indiwaat wala dana ko daal di dindi ñu nag lijjanti mboolem ñi nga xam ne faatu woon nañu ci événement yi amoon ci réewum Sénégal 2021 ba 2024 te ñu far ko démb jaaree ko ci ab loi amnistie ay njaboot ak itam victime fële ca Ziguinchor daal di nag wàcc ci mbedd bi bu sukkandikoo ci Les Échos xam la tey ji ci xabaar bi tey ji ci alxames daal wax ne société civile beeg lenn ci njabootu victime yi foofee nga xam ne daal seen ay jegeñaale dañoo faatu woon jaare ci yëngu nga mën ci réewum Sénégal rawatina fële ci Ziguinchor ñi ci faatu bari na marche pacifique nag la njabootu ñooñu amaloon ànd ceeg ñi nga xam ne kon ñoo société civile bi ñi nga xam ne nag ñoo ko organisé daal la ñu bëgg mooy ñii faatu ci manifestation yi mënee su ko bàyyee noonu faaw ko daal di koy leeral marche la boo xam ne nag ñu bëree bëri kon ñëwoon nañ wuy si ko mun sukkandikoo ci Les Échos am na sax ñu bàyyi ko woon ci Bignona ak ca Cap Skirring ñëwoon fekke marche boobu ngir wax ne ñoom d'accorduñ ci loi amnistie bi te lu ñu bëgg mooy yoon leeral faatuk lenn ki seeg njaboot gi nga xam ne faatu nañ jaare ci yëngu nga mën ci réewum Sénégal président amical des greffiers daal nañ koy inculpé ki ko def nag moo di doyen des six maa ngi jégalu doyen des six Omar Maham Diallo ci lu ñeel mbirum maître Ngagne Demba Touré ci la ñu ko tegoo woon loxo wala boog ci la ñu ko woloon ci yoon muy maître Ibrahima Sarr kon doyen des six kon daal nañ koy inculpé bokk na ci la ñu koy toppee muy outrage à magistrat ak yeneen ñu tuuma ginnaaw bi mu ko nag inculpé daal dina koy nag may liberté provisoire ñoom ñii nag li ñu di leen topp mooy la xewoon keroog bañ doon diglu maître Ngagne Demba Touré daal la ki nga xam ne moo di procureur jàpp ne mëne su ko bàyyi noonu ba tax kon am keneen ku ki njëkkoon a woo ki yor wàllum communication bi daal di koy inculpé bàyyi ko kii itam moo di maître Ibrahima Sarr itam daal dinañ koy inculpé waaye itam bàyyi nañ ko ci fàttali nag nee ñu maître Ngagne Demba Touré bi daal dina sàkku ci ñoom ñu demaat ci liggéey bi wéyalaat seen liggéey ndax ñoom fan yi dañoo jël daal dogalub gàntal lépp luy seenub liggéey ngir jàppale ko waaye daal moom nee na foofee ca kaso ba bari na ñoo xam ne am ay jafe-jafe ña ngi koy tàmbalee am seen dossiers yi ñu war leen atte gi ni mel tàmbalee daal indi gàllankoor ci liggéeyu justice boo tax kon mu sàkku ci ñoom kon ñu demaat wéyal seenub liggéey ab xeex bu am ci diggante ñaari dëkkandoo fële ca Kaolack daal dinay nag jur musiba ndax kenn ka daa mujjee faat moroom ji mbir maa ngi am nee ñu ci guddik àllarba jàpp alxamis ca quartier Ndangaan nekk ca Kaolack benn waay bu yokku turu Xalil moo daal di nag jot benn paaka bu nu ko jëm ci dënn mu daal di fay nag jaare ñàkk bakkanam
bu sukkandikoo ci seen yëpp moom mii nag Xalil moo njëkk a jamee waaye ginnaaw bi mu jamee daal waa ji mu jam moo daal di nag wëlbati daal di fayu ba mu fayoo nag daal di nag ëpp ndax ca dënn ba la ko daal di jam mu daal di fay jaare ñàkk bakkanam ki def mbir mi ne ngi daal dinañ koy tekk loxo ab néewub ki faatu nag di Xalil moomu yóbbu nañ ko ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack